dañ ko def gis nga bi ñu ko tuddee jotaay boobu la ñu yëg bi ñu yëgee ne toog na ci boppam dañ ko war a def délégation pour dem ci moom. léegi boobu bàyyi ba mu toog ñëw ñu say doom lañ yaa ngi jabootee te lépp lu ñuy def yaa ngi ci biir ñooñu moom ñooy bokk tuuti ci pays bu ñuy naw li du taw bàyyi fa da ngay dem ci moom mu ne ñii laaj xitma yi danañ leen yebal ci man dama war a xitma comme ni ngeen di xitma te loolu lépp ñaari doomam a ngi ci jotaay bi ñoo xam ne ay lamp lañ ci xaaral muy Seydou Abdou Koundoul bi nga xam ne muqaddam la ak Pape Souleymane Koundoul bi nga xam ne bu jëlee kàddu ci jotaay nga xam ne kuñ defar la ko yàlla barkeel kon nag heureusement lii jamono bi ñoo ko def te xeeb ko wax naa la nag yàgg man la bu fi indi dërëm ba léegi ci jotaay waaye dama bëggoon képp ku roy sunna bu rafet ñu ko wax man sax na waaw wala wax ji doon am la léegi sunna bu rafet mooy sunna caam tax sanaa 1000 francs laa bëgg ci boosu Papa Isma bu ma ko ci mën a dugalal rek ko amul ñu ñëw fi damaa am ni ko doon boosu bi laa bëgg tool bu ay 1000 francs ba am 7000 waaye nee na sunna bi moom am na ci waaw léegi ça va. kon macha allah mbokk yi ba léegi rek ñu ngi fii en direct ci Guédiawaye fi nga xamante moom mooy conférence annuelle waa jamaa secteur bi ba léegi rek macha allah ñu ngi fii rek di ànd ak Mawlana Sang Barham Ndiaye yàggatul dara Sang Barham Ndiaye moom mooy ki nga xamante moom mooy jël kàddu yi fii nag ñu ngi fii ànd ak mboolem xabnet yi macha allah conférence bi moom alhamdulilah jaar na yoon. parce que li ñu doon xaar yàlla def na ne jaar na si jàmm ak salaam ñu ngi xaar rek parce que Baye Isma Koundoul mi ngeen gis tey moom lañ ko parrainé donc ñu ngi xaar ndeysaan Thiam taxta saraat benn sunna boo xamante sunna bu rafet la moom Thiam taxta saraat moo ko créé mu doon loo xamante bu xasee ba pare ndeysaan dafay ñaan def ci poche yére bi donc loolu lañ ko doon defar léegi ba léegi neen ànd ak mooy Baye Isma mi ngi yëkkati ay day gën di ko tànnal mu ne nee na moom dañ ko wax ne mag la mu ne waaye mag boobu ñu ko doon wax bu njëkk naaroo nee na moom bi ñëwee ci seen yaay ba xam lii mag ci la door nekk mag mu ne waaye mag boobu yi tamit ba léegi ëllëg ko nee na moom li ko ëllëg mooy nekk gi nekk taalibe sa yaay boo ko ëllëg nee na loolu léppam nee na loolu nekk démbam nekk na tayam nekk na itamit ëllëgam nee na moom ngi sant daal baax nee na 1954 ba léegi mu ci bëri mu ne moom mënta wàññi mënta compter li ñu am ci ay muqaddam mu ne moom daa yaakaaroon ne mu ne affaire bi saxaar bu doon dem la rek mu ne gaar bu ñëw taxaw rek mu foog ne kooku la mu ñëw jàpp ci moom saxaar bi continue mu xam ne foofu mu ne ndekete yoo yegg seen ñoon terminus mu ne yegg si na terminus mu ne yegg si na terminus nee na lan doon wër lan doon bëgg gis na ko te mooy sama njaay mi moo ko jox nee na mu ngi sant yàlla di gërëm yàlla nee na moom nii tey amatu lu mu lépp lu mu doon am na ko ndax am na sama yaay mu ne ko am jaay sant yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Baye Isma. léegi lii nii. macha allah. Mansour moo ko joxee Mansour man fay bi ngeen xam ñetti kaamil la
benn kamil bi nee na Omar Niang la koy décoré ci directive lii nag nit mënul am lu ko gën a kaw lii man nga moo gis nii waaye lépp ci la kon Omar Niang lii Maodo Faye moo la ko décoré beneen bi yàqu déet waay ñi nga xam ne ñooy tasaare wax yi loolu rafet na waay béy bi li ko war a wér sax nasrul amini nasrul maqaali tasaare teg yonent bi mooy tasaare samay wax te ñii tey àdduna bi yëpp xam nañu grâce à ñoom démb ci guddi am na ko moo doon jéem am na benn waaye dafa maa woo ndeysaan numéro yu bëri loolu mooy numéro yu guddi yooyu nga xam ne wóor na la waaju nekk di wax ci man nga génn damaa déglu sa vidéo wax mën a xaaree ma kontaan trop te loolu ñun mënuñ koo defal suñu bopp yéen ñu ko defal li ñuy wax yëpp yéen a koy tasaare ci baaxu sama jaay yàlla yàlla tasaare seen mbir ñaatal ko tabarkeel ko bii Abdou Thiam lañ ko jox mooy Thiam tafsir Thiam tàngal barki yaa Rasulullah waaw tey moom xanaa bu ñu doon tàmm dañuy gërëm dañ koy def essai boo rek mooy comme maanaam doon Angleterre tey loolu laa fi gis diggante soow Abdou Thiam ak Touba yi toj ngeen yéen a def ko toj sama waaj waa jooju maa ngi toj toju fenn léegi sànq bi nga ne sëñ Maodo lu may la 5 minutes doon te guddi la waaye li nga wax ci moom dëgg la daa nga taxaw fi daa la gis la yaakaar naa maa ngi ñu nëbbut ko wax te yow xam naa ne bëgg nga ñu gis la daa yàlla yi toog fii dëkk bii Dakar dëkk fu ne xam ne ku baax la ku bëri teraanga aas wax na ci wax yu baax ku sell la ndaw la déglu nañ la te yi tamit xam nañ li nga yëngi ñu nga ñaanal fi nga bëgg rek ngeen xam naa discours bi nga bëgg def ko daa def lu maye waaye konoon nañ la bàyyi nga yàlla waaye nag ci koom lañ nekk te jamono bii toog bi day waaj ñu ngi sant ci loolu jox la nga wax benn 5 minutes ñu jox sax ñu tëj détail alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum mbooloo bi su nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di wax ni kàddu yi ñuy jël sax ñu ngi tuut di jégalu si jël bi ñu koy jël macha allah waxtaan bi lépp rafet na borom xam-xam yi wax nañ lépp jarul woon sax ngeen may jox kàddu parce que fii dama fee ñëw fii laa bokk dama fee ñëw fekk fi sama papa muy Pa Isma Koundou man maa ngi tudd Adama Maram Koundou moom sama papa Abdou Koundou ñoom ñoo bokk benn papa ñëw fii aussi gis bi sama goro mooy Mbaye Ndeye Thiam mi nga xam ne moom mooy soxna ma ñëw fii sama xarit boo xam ne moom laa àndal muy mois gàtt ñu fowandoo Cheikh Aziz Ndiaye nii moom moo ñu may soxna Binta bis boo seetloo ñëpp fii ñu fi nekk benn la wax nag dafa jafe comme que si weeru koor la nekk damay gàttal ma judd comme ni ñu ko waxee woon ma tojee buur bi fii comme ñoom ni ma ko waxee soo gisee nag sama nuyoo bi ma mujjee si Serigne Sang Ndiaye yàlla suñu borom maam Adama lépp loo xam ne bind nañ ko fi lii nii may wax nii dañ ko déggee suñu cheikh suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu ne lu tax yàlla téye bind Adama si lépp loo xam ne si aadama bi la parce que cër bi la cër boobu moo tax mu mujjee lii sama nuyoo si yow jotaay bi li ñu fi boole yow di am mbégte ak contentement pour mën a dajeeg yow yàgg naa di la suivre comme ñu ko waxee léegi-léegi si Facebook si internet si fépp gis naa ni muy Sénégal muy bitim réew fépp si Facebook bi yaa ngi koy doxal ñun nag ay ndaw la dañoo jug comme li nga wax ni ay ndaw la mooy thème bi soo xoolee islam ak jeunesse ñun bañ jubee dañ ne si réew mi lañ bokk comme que dañoo bokk si réew mi lépp loo xam ne dafa war a doxal réew mi dañ siy dox si lañ jug depuis 5 ans di si dox si wàllu santé si wàllu environnement si wàllu culturel si wàllu bépp ba loolu moo waral ñu xamante Serigne Touré nii parce que Touré nii ba koo xamee ñëw na ñu waxtaan mu ne ma ah damaa bëgg kat nga toj buy bi
ma ne ko buy bi de su ma koy toj su ma jàkkaarloog Serigne Sall Ndiaye foofu laa koy tojee mu ñaanal ma lépp loo xam ne bëgg naa ko si askan si Guédiawaye mu mën ko am. ma ñëw fii dama fee ñëw ak sama waa membre mouvement bu tudd booloo defar suñu Sénégal ay ndaw la fi laa jàngee ma dem France di sant di gërëm sama yaay lépp lu may def lépp fu may dem su ma ne sama yaay moroomam yeeg lépp ma ñibbisi maa ngi woon pare di liggéey métti na ma ne ko yaay man ne damay ñibbisi pour apporter sama contribution si développement dëkk xawoon na rek di sant parce que évidemment ak Sénégal fii mu métti ba ma ñëwee sama xarit yi yow ma gisoo ñoom seen ñëpp man leen dañuy taxawal mouvement bi te mouvement bi soo seetlee lépp fii loo xam ne wax naa ko fi borom xam-xam bi dañ ko fay gis maanaam ndaw la dañoo war a jug gëm si bopp am suñu ñaari waay mais tamit dañoo war a jàppoo boobu bu ma war a ñoom Abdou ak Isma suñu pas suwee boo xam ne moom moo tax ma xamante ñii day baax ñuy jàppante pour lu bëgg li ñu mun ko liggéey looloo war a tey sama teewaay bi maa ngi jégalu nag si kàddu yi mu tuddee nii waaye dama ne ndaw soo ko nekkee te fu ñuy dogalee instance de décision yi dëppoo fa doo mën a changé parce que am nañ fi ay partenariat yu nekk yoo xam ne indi nañ ko mais chaque fois dañuy am ay frein ñu jug taxaw ren jii ñu ne dañoo taxawal coalition jàppoo liggéey suñu gox ko maamu mouvement yu bëri yu nekk si commune bi man mii xew lu ñu jiital nee ma coalition boobu yow yaa koy jiite ma jug di si sàkku ñaan lépp loo xam ne bëgg naa ko si mu gën yàlla defal ñu ko te ñu ngi lay tàllal loxo pour nga ñaanal loolu tey moo waral suñuy kàddu ñu ngi tuub nag di jégalu su fekkee dugal na loolu ñu fi doon tey di leen sant di gërëm ko. yow xanaa bëggoo nekk président ko yàlla buy bi bu mairie bi la dama ne la buy bi toj naa ko dama ne day sant décision yi su nekkee maire ba pare bëgg naa gis ni 2050 comme ni ñu ñëwee fii bu ne candidat leen président de la République. jërëjëf boo ko defee ñu toj ko سيد شريف من سر وزاد أسعد خير أبو بكر ونعم سيد بالله وسجد وزاد أسعد الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد موي نور الإيجادي والإمدادي والاستمدادي موي نور الكون وسر الوجود
وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله على الإطلاق والحمد لله قديم الباقي ففي الجمال والجلال حمد وفي الكمال مظهر وحب في الفرق والجمه نقول العبد ومنتهى الجمه نقول الحب وهو الناس الهبة الناس العبد غيب إلينا وقلب والذات فيه تجلت فسيروا شيخ الإسلام على إبراهيم النسيب الدولة وبركة الحمد الحمد مطلقا للسيد الباري ثم سلامنا على المقتار بصر الوجود مركز الأسرار شبه السوني مجمع الأنوار حق قدره المترازم kon mbokk ci islam ci iman ci ihsan waaye ci ihsanul ihsan ñu ngi nuyu xadra bi yëpp di nuyu mboolem ku teew te waroon teew di nuyu ku teewul te xol bi teew di nuyu ko xam tam teewul te waroon teew ci xadra bi ndax rajo jàmm ak yàlla mooy xadra bi sama dalil ci alquran yaa ayyuhallazina amanu ñu mag Cheikh Tidiane ittaqullah ragal leen seen islam ci lim andi di faydu ngeen def ci moom waaye haqqa tuqaati wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun bu kenn dee loolu ngeen jëm te xadru baqaay te foofu may bii Barhaamu Njaay ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Afrique di nuyu àddina bi yëpp di bëri nuyu waa Sénégal ndax li tax ñu bëri nuyu ki gën àddina àllaaxira te man ci fuuf doomu Sénégal la te ko mooy Seexul Islaam Alaaji Ibrahima Niass Barham la solution Cheikh Ibrahima Niass wax dëgg ak yàlla képp ku nekk Sénégal war nga def war nga war a jaajëfee sa Ibrahima moo ne wax yi gars yi di wax bi ma ci gën a neex maa jaajëfee sa Ibrahima ndax ba ñëpp yi nelaw sama baay ma ngi ci biir nelaw sama yaay mu ngi nelaw man nii maa ngi nelaw doomu ma nekk na seen baay yi ñëpp ñu ngi nelaw waaye ñëpp a doon nelaw bàyyi ko mu yeewoo ba mu yeewoo te li ma wax nii moom bàyyi moo ko waxal boppam bi doota ma yaati xar sakirtuka waxat naa ma kullu naas wal xaru yëddëf waaye foofu nag yu ani suni kirisi buy kirisi mooy sa tijaan yi mooy hibri mooy dal Mahamad mooy misri mooy bàyyi ci boppam foofu nag lu teew waa si mari uddumo u kaf kifu kay koy waxee nga koo xam ne keneen la yoon moo xam ne sa kon maa ngi ne ñëpp di sant leen da teel ak yu ren fa na neex na set na sell na waaye bii la di lay la woon nit ñi
yeewu ci bay gis jaamu yàlla yi yeewu leen ngeen seetal seen xel yi ngeen xool kii Cheikh Ibrahim jaamu yàlla bokk ne fii la Sénégal la te doomu Sénégal yi ñoo ko moom te moom bàyyi ko ba yërmande Sénégal yi yëpp la bay ko àddina ñu ne ko bay bindal loolu mu ne ko Sénégalu yab wii tati sillu Muhammadin wa yab daraban galasanan wahida faman sanna galasa fasaluhu saqimun alilun baatilan lan yu'ayyidahu ruwaytu ahli kanasat lan taraw mahdari anna qad tarakna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii mooy Cheikh Baye dëgg yàlla dëgg yàlla tey jii bëri nañ trop sëriñ sa bëri nañ trop waaye sëriñ biir mooy Cheikh Baye wala mu mutaqasi fiihum foo jëloon te lii muy sëriñ gis nga taalibe bi bu dee ñu doon natt ci yow xam noo ko da ngay ba am moom naa ko ci gerte ñëpp damay bëgg subhanahu wa taala kii mooy Cheikh Baye moo tax waaye bi mu ñëwee moom day xool góor ñaar yi kenn ku dafa dem dama ñëpp ay xëy lañ man maay ma rek maay ma ñu ko mel man laa altige fi xëy bi waaw foog na kibaar yi bilaa kër di wala taxaw bi التقي في حياتي سلة ومنى فوق الكبار بلا كد ولا تعميم gis nga koy def ci asal bàyyi moo la ñu dal Muhammad ci biiram leen Seexu Tijaan ci biiram leen bàyyi si boppam ci biiram ci masani taw bàyyi bàkku na wax xattama fati inda wala xalat mu reel yooyu yëpp man day mën a day toog tata fa day la wax te la fa maa xattoo fii choki ak fay màkk mooy kan سيدنا محمد waa xaar bi ak fay faas mooy kan dina fësal ila Sénégal ñu ngi réunion di tey man di ko Sénégal Sénégal la mooy màkk boo xam ne mooy màkk la waaye Sénégal ngay wax bàyyi ma ne pourquoi pas man la léegi man may Sénégal yow nga ne pourquoi pas waaye ni yow ma xëy ni moom moom te boo koy bàyyi waaye mooy xal bu ruu fu mu jëm yaram fu mu jëm kuy xool yaa ma xam ba dama ne woon lim laa waaye ni yow ma xëy ni Muhammadu sara sirruhu fi dëkk boo bàyyi kii mooy Cheikh Baye kon ñu sant la baax rafet na taaru na maam Seck Touré dëgg dëgg yàlla bis bu nekk rek ba doon liggéey dama dégg léegi ki woon président gars yi mu ne tey bis du fubal bis mooy maam Seck Touré waaye nag am na contre bis am na kon mu duggee day def par rapport amoon na nii amoon na mbaa mi nee na drapeau mosu naa ci coxal Dubaay kon Dubaay nga def bañ na sa daal di la gërëm waaye nañ gërëm baax Abdou Cham rafet na taaru na jaajëf bi tam may gërëm bu baax Assirou Sow taaru na neex na liggéey bi bëri maa lay lii mooy xam-xam gis nga ku man mbir waaye gis nga waa rek sëriñ di nga ci moom day nga ci ñi mu defar mu ne taal yi tàngul waaye doom ba tàng na doom ba tàngul kon taal moom mu tàng waaye doom ba day tàng jër mooy tamit nga dégg fii xam nga ne léegi ñu ko doon jaay ak leneen mu wóobu ak leneen c'est la fële tuur njaay gis na ko fële gis naa fële topp tasara gis naa fële léegi Assirou Diaw agent fii kan Mamadou Moustapha gis naa fekk kan raskalas fan yi moom nii lay waxtaan que léegi ak ñëw kon xadara bii ñëpp ay xam-xam leen fii pépinière la ku jur rek am xam-xam kon nag ñu woon ci tey ñu woon ci diine ak senes waaye nag saabu dafa des sama laaj xam nga diine moom ak ñëpp kon ku fi nekk rek ndaw ngay mu ne sama digg ca Màkka liir la ca Màkka liir la ca France la nekkee waxambaane ci góor gii la nekkee paa loolu bàyyi nga bind loolu mbindam Cheikh Ibrahim la ca Màkka liir la moo tax bay fi amoon tool bi naasi maliki naasi ilaahi naas ñu ne yàlla ay xale yi yàlla waxambaane ak yàlla mag ñi yàlla xale yi mooy seen na Muhammad yàlla waxambaane mooy seen jëm yàlla baay yi ñii gis yàlla sans problème pour di wax gis nga Moussa Taye la yow daal Moussa Taye la woon xam nga mu defalee
gis yàlla ko dama tëj mu dee bu xam tawee bàyyi na bàyyi moom nee na man Cheikh Ibrahim ala ni bi ko yow ma surtout mu kéema man bàyyi maa dem tuuti ma teg sama tag man Cheikh Ibrahim moo mu di mu la diggal ma dama rafu ma kii mooy Cheikh Ibrahim rek laa xam kon ñu ngi sant la baax di gërëm yàlla di gërëm yàlla Muhammad ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim dama ne ku ñu toppeel xool ba leen yàlla Muhammad doon Cheikh Tidiane doon Cheikh Ibrahim ma ne toppeel lii ñëwee ren rancement ngi lii may kas may soxla taala yu daal sax nag am na saa ko mu ñëw noonu Ibrahima Moussa Insa saabu yu tam yii la noonu saabu yu tudd la te billaahi li si laa ilaaha illa noonu tale bàyyi noonu gis naa bàyyi bu ñu jógee asal bu fa demee ba ca waxee ji dafa war a doon nekk tool ba fii bàyyi dugul lu bootu dem ba ca Insa ca taxul lu rëy tuuti rëy ko ne Insa tool ba fii bàyyi dugub bi laa yëpp ba ca baatu Cheikh Tidiane mën a bàyyi toog fii bàyyi yéex bi ba ca baatu bàyyi yës Insa toog na fii kon yu tal Insa taalibe bàyyi la yu tal Insa taalibe bàyyi la yu tal Moussa taalibe bàyyi la Mam Ibrahima taalibe bàyyi la yu tal Nuhu taalibe bàyyi la maa ne yonent yàlla bi yàlla war mooy defee la taalibe bàyyi la moo tax ina Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillaah la mooy dëkk ñu ngi sant ba di leen gërëm di kontaan trop rafet na taaru na neex na set na sën na bàyyi amba bu bàyyi lii wu sa bàyyi lii ku ci mën a jëriñu fi may dama xam kii daan kenn du ma nekk te dafa tere bàyyi kii daan leneen bi ngi say bu bon naan tijaan ni ak ñi dafa am ci fan dafa am jëmm kii yéen mooy seytaane yéen yuridu ay mu fi bayti barhama turfi'a wala ko fada waaw fi ard tafsila li ma tabi shiraya misku bi musa يا من يريد تجار أي مسافات في بيت مرامى الله أنا بقول تجار ستجار ما في فاس يبقى سبودي أنا رجل من قاف إلى قاف بيتنا الشيخ نقول أنا من باي ما بين قاف قاف بيتنا من في السري سرا في قاف كين هو كمان هذا الكريم الكريم الشمال يقول لك اليوم di sawé ñëpp di leen ndokkeel affaire bi rafet na neex na taw na dama bëgg na ngeen may ma tuuti mu lay sama mbokk yii ci xante bi toog tey sama mbokk yi nga xam sama natable yi nga xam ne ay jaam yàlla lañ taalibe Cheikh Ibrahim lañ ay muqaddam lañ yàlla ñu bëri ñoo fii ci xante tey dafay rafet ci ñoom ñu tudd leen tatagal leen bàkk leen doon ay jiim xam nañu yéen Cheikh Ibrahim asalaamaaleykum wa barakatuh Cheikh Ibrahim mbooloo mi sang bi nee na mu ngi nuyu ñëpp di leen siyaara nee na mu ngi jiital ci nuyoo bi Mame Seck Touré ak jamaa Géejawaay yëpp di ndokkeel góor ak jigéen mag ak ndaw nee na bu tamisee day juum nee na déedéet du juum day fàtte waaye bu waxee Abdou Koundoul nee na lim na ñu bari su ne Abdoulaye Jonn lim na ñu bari su ne Papa Ndaw wala mu ne Moussa Ndaw wala mu ne Abdoulaye Ndiaye dëgg doy na nee na ñii ku leen lim nga gëj waay nee na mu ngi seen xaritam yi ñoom sedd ñoom ñëpp waaye bu tuddee ñii doy na mu ngi dooteel ñëpp si loolu nee na nuyoo nee na mu ngi si nuyoo mu si jiital Abdou Aziz Ndiaye nee na Aziz Ndiaye nee na Abdou Aziz Ndiaye ñii jàmm yàlla baax nee na xaritam la soppeem la am di jàmmam la nee na moom Abdou Aziz Ndiaye dafa bëgg sëriñ bi bëgg nee na saa bu amee gàmm su ko invité day ñëw moom it su amee gàmm su ko invité moom sëriñ bi day dem nee na xarit bee fii la ma ne nee na kon xaritam soppeem la rawatina xarit nee na moom mooy moom nee na liggéey bi mu liggéey fii ci Ibrahima képp ku am bët gis ko mu ngi tàggal ay ndaw ay góor ak ay jigéen den yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala
kon dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel bu toogee fii ak taaram ak gentleman ak rafetaayam ak xëybaam nga xam ne kii jàngal bu baax ñu ngi koy ndokkeel di ko siyaar di ko jox gëdd gannaaw loolu nee na xaritam soppeem rakkam am di jàmm ki nga xam ne mooy tànn moom dafa tànn moom nekk géwélu baay ku nekk géwélu baay da nga am lu bëree bare gis nga baay ba mu feebaree dem London médecin bi xool na ko kaa yow géwél nga bàyyi ne géwél laa de waaye ki may woy ku nga xam ku ne dañ ko woy man géwél laa boo xam ne du ma ñaan kenn te lépp dinaa ko am ñu ne ko noppi mbaa nga dee kon dinaa dee waaye dama noppi kon nag kii nag kon ñu tànn ñi koy wax Baye Diouf mu tànn nekk géwélu Baye yaa nekk géwélu ku jël nekk géwélu nee na nekk rafet ci moom reete nee na woyal ba xotte woyal ba dee woyal ba dem asamaan ba dugg suuf génnaat dugg jaww génnaat dugg ci géej génnaat jël drapeau ne jël jëlee waay ngir yow yàlla na ko fa jàmm kontaan nañ ci yow rafet na set na sell na taal bii ku la gis xam ne tali baay nëbbatoo laqatoo mësër bi feeñee na ko maxaam bi feeñee na ko mësër bi feeñee na ko lijaaw bi feeñee na ko xam-xam mate na ko dundal sans ordonnance yàlla na ko fa jàmm saa mu ngi ndokkee di ndokkee nag xaritam ki nga xam ne ñoom maam Seet Touré ñoo seet lu toll nii tuddee ko te moom mbirum ëpp na lii ndax mbir sax mënta ëpp lii li tax mën a ëpp na lii zahir lay waxee ndax tant bi fii la commencé yem fii te moom li mu bëgg su ko amee du commencé fii yem fii li mu bëgg lan la mooy réew mii di Sénégal ci la bëgg a toog ñu ne ko président kundul Adi Koundoul inshallah rabbi maire jaar jàllal jaar fu la neex waaye président de la république inshallah rabbi dana toog ci sis kenn mënu ko jëmbul kan ak ko kuul rek jamate ko ànd nit ñi dégg ñoom mbooloo mi nga gis ba ne ñoom inshallah rabbi sopp leen bëgg leen fonk leen ëllëg carte bi ñoo ko moom ngi sànni ngay dóor ñu lay doxal baax ñu lay siyaar baax dafa lay kontaan nañ sëriñ bi mu siyaar ñëpp mu ngi ndokkeel ñëpp ku fi toog ku ne yaa xam ne góor yaa xam ne jigéen yaa xam ne mag yaa xam ne ndaw yaa xam ne bokk yaa xam bokk waaye Baye Niass ñëpp ko bokk li si karaaka isaabu mawlid ñëpp am na suuf bàyyi na fa ruuy ku amul ruu ñëpp am nañ bi gis mi ku amul yaram taayoon ku amul xol sakkanal xafsa ku amul bakkan kon bàyyi mooy lépp mooy fépp bàyyi tuur bàyyi partout bàyyi mooy lépp bàyyi mooy asamaan mooy suuf mooy jaww mooy géej mooy biddi mooy weer mooy jant mooy ngelaw mooy garab mooy doj mooy guddi mooy bëccëg mooy bés ana nafs wala aava Mamadou Ba Tarani Seydou Koul bi ànd bi ñu ngi sant ñëpp di leen siyaar di leen dogal. waaw may na ma tuuti bàyyi sama. nee na ngeen may ko tuuti bàyyi sama. waaw li dal Serigne Koundoul. nee na li dal Serigne Koundoul. dal na ma may tamit. dal na ko moom it. dafa tudd ñu tudd ba pare. dafa tudd ñi muy tudd ba pare. doora tourné ci man. doora tourné ci moom. mu lépp lépp bu neex. mu lépp ko lépp bu neex. si waxu Cheikh Ibrahim. si waxu Cheikh Ibrahim. mu ne aalam bi yàlla du koy bindee. mu ne aalam bi yàlla du koy bind. koo bind ba mat. daf ko bind ba mat. mu door indi ki nga xam moo koy jiite. mu door a indi ki koy jiite maanaam. nee na loolu dara mënu ko dindi. parce que boo amee gan di nga invité. da ngay préparé ba pare. gan door waaye moom itamit wax na ba jeexal ba bëgg a tëj bëgg a bàyyi sama kundur bàyyi sama kundur mi nga xam ne mooy sama xol nee na xolam la kii dama ko bëgg
sang bi nee na dafa bëgg bàyyi si. billaahi laa ilaaha illaa hu. yéen taalibe yi. ma nekk fi. sang bi nee na mu nekk fi. am bañ fay nekk te dafa ma dënn ñàkk ne. nañ jàpp bàyyi si ma. kii mooy sama xol. mooy xolam. kii mooy sama sirru. mooy sirru. kii mooy sama ruu. mooy roo. kii mooy gismu. kii mooy xalbu. kii mooy nasu. mooy moom mooy man. kii jàppaleen ko soppe yàlla soppe baay la yow teel a Cheikh Tidiane amul kenn ku dul mbokkam mooy yéen yéen tamit mooy yàlla yonent bi Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahima Sang Ndiaye lii mooy moom mooy man mu ngi leen ndokkeel di ko siyaara di ko jox gëddëm di ko wàccuwaay mu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel salaamaaleykum sang bi jërëjëf yàlla fi yàgg jërëjëf nee na am ki def tëji Diouf Merci beaucoup. macha allah mbokk yi ba léegi nag ñu ngi fii ci Guédiawaye xam naa ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy tàggatoo bi gannaaw conférence bu rëy gannaaw conférence bu rëy boo xamante ne wala na sang Barham Ndiaye def na ko fi ak mbokku taaliba yi macha allah. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ndokkeel si Nanzaki macha allah macha allah sang bi mi ngi noonu. C'est bien loolu macha allah kon baax na mbokk yi bu ko defee rek ñu tàggatoo incha allah rabi di leen jox rendez-vous rek ba demee ci li nga xamante moom mooy tafsir bi incha allah rabi waaye bu daawaana alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Mawlana Sanga Aboubacar Barham Ndiaye